di leen tatagal di leen sargal waaye di leen ndokkeel it ci li nga xam ni ñoo ko bokk muy gàmmu gi ak fan yi nga xam ni ci lañu nekk. ki tax ñu koy taxawe nag du kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku àdduna yëpp ko bokk waaye rawatina jullit ñi. di la xoole it bëtu ñi la yebal ndax sa maam Cheikh El Hadj Malick loolu la jàngale, inna rasula bi qadri al mursili ihtakimi, mooy kenn ku nekk ndaw lu nekk jëmmi ña ko yónni lañ koy xoole. buñ la joxee sa cër ci wàllu woowu, ci wàllu àdduna bi ak responsabilité yi la yàlla dénk, ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax ci sa ay génn sa ay sorti, ndax ñun ñëpp ci réew mi lañu bokk te bu doon suñu sago réew yëpp baax, waaye Sénégal itam benn réew du dem mu des. ñu yëg itam sensibilité yi ci am ak fi réew mi toll nii, kon lépp looy dox suba ba ngoon jot ñu ngi koy bàyyi xel te di ko suivre de très près. dinaa ci dellu siwaat. beneen bi ci des ci wàllu ndoom ak njaboot gi nga doon ci kër gi, effectivement ca wàllu Jolof la ñu bokkee, kon cër yi nga fi am dafa bari. et maa ngi fàttaliku c'est pas la première fois nga ñëw fi. ba nga fi jëkkee ñëw boobu jamono xawoon na doy waar. weeru koor la it nga ñëw fekk ma fi après tisbaar ñu toog waxtaan ci lu baree bare ak teraanga yi ma indil keroog yëpp mu bàyyi ko ci Ousmane. kon du tey jii nga mës a ñëw fii, waaye cër yooyu yëpp nag dañ koy jël rek teg ko na le xool nag tey jii fi la yàlla teg. loolu c'est très important boo gisee ma koy wax, ndax dafay bokk rek ci nangu dogalu yàlla ci jaamam. muy responsabilité yoo xam ni comme ni ma ko waxee sànq, yàlla nag dama jàpp ni ku mu narul jàppale du la yan, ndax moom du como. loo gis bala mu koy def rek posé na le pour et le contre, seet yi nga xam ni moom la war a àndal boole ko ci ba bu ëllëgee ñëpp mën a gis résultat yu positif. loolu lañ leen di ñaanal yàlla. di nuyu bu baax a baax Mamadou Ndaw bii nga xam ni moom itamit doom la mais soppe la, xarit, di nit ku baax. damay wax ni Sénégal ba léegi ñi daan baax ñu ngi baax. jamono dox na ba doomu aadama yàlla mi ko bind rek a ko xam. léeg-léeg nga dégg ku gis ni la monsieur le ministre xam naa ko boobu la gën a réere, waaye yàlla nag moom du la réere moom. waaye li ñu jot a xam ci moom mooy yar, teggin, xorma. dama koy yërëm sax man, damay dem ba am kersa ci sama digganteeg moom ndax disponibilité am ak mbaaxam. kon bu ngeen àndee fii moom itam ma dalal ko ci kër maamam, wan ko ni ko fii sa kër la, ak mbooleem équipe bi nga àndal te ñuy ànd di liggéey ak yow, ba ci suñu jigéen bële moom itam ñu ngi koy dalal ak caméraman yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal di leen wax bismillah ci seen kër. monsieur le ministre, Sénégal fi mu toll ak fi àdduna toll jafe-jafe yi bare na. jafe-jafe nag du rek Sénégal, c'est partout. loolu nag bu amee li may wax toujours ci sama ay waxtaan ma ni il faut ñu am tuuti patience pour may leen ngeen doxal seen programme, ndax sorxo taxul mu sotti, wax ju bare taxul mu sotti. mais li ko mën a doxal rek mooy ñu am patience tuuti. du tee nag kenn ku nekk réew mi ñoo ko bokk, réewum démocratie la, kenn ku nekk am nga sa gis-gis. waaye démocratie aussi ça ne veut pas dire lu neex waay wax. faaw ñuy bàyyi xel loolu. maa ngi seetaan bu baax a baax surtout ci jamono yi nga xam ni jamono yi gàmmu la, màggal jàll na, li ci des yëpp ci xew-xewu diine. may ñaan rek ñi nga xam ni tey jii ñoo nekk ci oto yi di dawal, muy transporteurs yi muy chauffeurs yi, ñu xam ni dëgg la yàlla yore bakkanu nit, waaye saa boo jëlee oto yëpp ci ay nit, bakkanu nit yooyu ci sa loxo la ko yàlla di teg. kon li war ci ñoom, man dama koy wax toujours, ñuy nelaw lu doy, di lekk lu baax, di noppalu tey daw ndànk. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni at ta'anni min arrahman wal ajalatu min ash-shaytaan. yonent bi nee na yàkkamti joo gis seytaane ci laxas boppam, waaye nee na tey goo gis ak daw ndànk goo gis ci yàlla lay bàyyi ko. ñu leen di ñaan
dëgg la ñu ngi def effort sax waaye ñu gën a doubler d'effort ndax tali bi yaatu na yaatu yoo xam ni kenn ku nekk boo jëfee li la code de la route sant bu leneen de amit xëy na lañ cee tiit du demee noonu ndax code de la route nit ci boppam moo ko defar bu ñu ko bàyyee xel mayante rek xol yi yaatu tuuti kenn ku nekk di nga dem ba yegg fa nga jëm te doo am benn problème kon ñu leen di ñaan di leen yokk di leen sensibiliser ñu daw ndànk rek xam ni ay nit lañu yor am na ci loo xam ni su ko chauffeur dee def sax yàlla mën na def sutura bu accident dee am itam du toll fenn fi te moo di takkoo njàpp dafa baax di ñaan itam bala ngay dugg nga ni bismillahi rahmaani rahim mbokk daw ndànk dal ndànk waaye xëy suba ni tey jii dinaa am nangam ci bés bi ci versement donc yow xalaatatoo nit ñi nga yeb yaa ngi xool tout juste la nga cay gagné waaye war nga bàyyi xel ndax loolu yàlla loolu la programmé ci bés bi pour nga am ko yow wala déet bëgg-bëgg mën na am mais yàlla dafa am loo xam ni moo ko téyel boppam nag ñu bañ ko xëccoo ak moom lu am solo la boo waree am 10 000 francs boo amee 10 000 francs dawal waaye nga ni déedéet tey bëgg naa am 20 000 wala 25 000 loolu du sotti su ko defee ñu ñaan leen rek ñu bàyyi xëccoo bi bàyyi yàkkamti bi daw ndànk ànd ak nit ñi ba kenn ku nekk àgg fa nga jëm ci jàmm ñu ngi lay remercier ci effort bi ngay def ndax gis nañu ci màggalu Touba lu rëy li nga def coo nag Sénégal dañu bari wax waaye am na loo xam ni lu nit wax war ko fa mën a bàyyi tamit parce que defal jàppale askan wi rek a tax mais bu fekkee ni yow da nga bëgg bu ñu jàppalee askan bi sa intérêt bopp rek ngay gis ba tax lu ne nga wax ko waaye ku gis ni nga doxalee ci màggal gi ñëpp kontaan nañ ci man boog personnellement kontaan naa ci avec toute honnêteté keroog bi may dem maa ngi dajeeg bus yi Dakar Dem Dikk yi ñuy wàññeeku y avait des militaires ci biir ma ni lii de wax dëgg yàlla ndimbal la wax dëgg yàlla te loolu képp ku am xel di ko xalaat yaakaar naa ni doo am beneen xalaat bu dul apprécier ko à juste titre pare bu Tiwaawan jotee ngeen defaat la même chose jamono naqadina sénégalais nag la kenn xamul lu mu bëgg waaw sénégalais ci boppam la kenn xamul lu mu bëgg bu ñu kaasee ba nga jël sa ay résolution ñu ni lu tax ñun gisuñu ci suñu bopp nangam waaye wax dëgg yàlla ñu ngi la ci encouragé bu baax a baax loolu di ñaan suñu borom it yàlla jàppale la ci responsabilité yi mu la jox moom yàlla jaare ko fi mu ko jaarale te moo di ci président de la république monsieur Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak tout le gouvernement ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen ndam yëf yi c'est très simple yàllaay doxale noonu rek 10 ans bii lii mooy xew 10 ans bii lii mooy xew ñii ñoo fiy toog de telle date à telle date nañ ko nangoo noonu rek mu yomb waaye yi ci des vraiment parce que bu fekkoonte ni bii dawal nañu xel Sénégal nag dafa gaaw a fàtte waaye lu ngeen fi dajul amul loolu démb la kenn du ko fàtte image yaa ngi fi sénégalais dafa gaaw a fàtte mais yéen bu ngeen dundee ba léegi yàlla la bu ngeen di dund ba léegi tal ko di wax yàlla la nekkoon résultat yi mënoon na am sax te yéen ngeen wuute ko loolu buñ ko fàtte sénégalais dafa gaaw a fàtte xam naa dinañ ni moom day dafay politique amul problème waaye dama bëgg a wax rek man li may sentir kon nag li ngeen war a xam rek mooy yàlla moomu moo leen fi teg yàlla na leen yàlla jàppale ba fi ngeen bëgg a yóbbu réew mi yàlla dimbale leen jàppale leen ba képp kuy sénégalais teg ci bëtam dinaa profité di ñaan xale yi nga xam ni ba tey ñu ngi jël gaal di dem nañ ko bàyyi parce que àgg États-Unis wala foo mën a dem taxul nga am li nga bëgg réew mi la ñu am te nag réew boo xamante ni bii bu tàngee nga daw bu yàggee bu kër gi ñëwee kenn du am ku ko jariñoo kon xale yi dëgg la bëgg nañu génn mais nañ ko teg ci cadre boo xam ni duñ ci ñàkk seen bakkan du ñu am ay risque ndax itam di uti teraanga ba xëy dee ci géej gi dara jaru ko ndax teraanga la nga fekkee tamit nañu waxante dëgg kon ñu leen di ñaan ñu amaat un peu de patience muñ tuuti xaar te bañ a yàkkamti ndax dañu wax ni ku mar naan tax nga naan petit bu robinet ubbee da ngay rus kon ñu ngi leen di ñaan te di leen wax ni ñun ak ñoom ñoo ànd ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi leen di bàyyi xel ndax xam nañu bu baax a baax fii réew mi toll xam nañu bu baax a baax jamono fi mu toll kenn amul li nga bëgg waaye yàlla bi nga xam ni moom jamono nag yàlla mën nañu dimbale ba ñu teer foo xam ne ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp
yàlla na ko yàlla def. monsieur le ministre bëgguñu guddal ñu ngi lay santaat bu baax parce que lii soo ko deful woon du tee li nga cër bi nga am ci ñun dañ la koy jox par A ou B. bu ñu la gisul woon yàlla xam na ni nga yem ci waawoon foo mënoon a yem ci kër gi koo ci gis rek jàpp nañ ni représenté na ñëpp. lii nag bu amee am na lu muy tegtale mooy bàyyi xel bi comme tu dis te bàyyi xel boobu man sama devoir rek laa doon def gis loo xam ni gis naa ni du noonu d'accord ma ci woon kenn ku nekk am sa conviction man ma am lu ma jàppoon wax naa ni keroog bu lii amul woon damay gàddaay Sénégal bil kulliyati rek dem kon bu yàlla defee sutura ñun ñëpp ñu ànd di dund ba yegg si fii ba gis résultat yi mais li ci des yàlla na dàq lii ñëw ñëpp gis ci seen bopp yàlla bu mu nekk suñu mujj daje yàlla bu mu nekk suñu mujj gisee yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm yàlla nañ ko fi dajewaat ay yoon yàlla fay leen yiw yàlla jàppale leen yàlla taxawu leen yàlla kattanal leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.